jiitu woon benn nga dal di ciy sóobu nga mucc yàgg say mbokk lu ko mooy da nga am mbooloo waaye doo am mbooloo mu tënk ci sunna doo am mbooloo mu yegg ci yàlla. Cheikh Omar ne ko kon nag tànnal ma yaa rasulallah sallallahu alayhi wa sallam. nee na yonent bi ne ko tànnal naa la tariqa tijaan ndax mooy sama tariqa. lii Cheikh Omar moo ko bind. moom Cheikh moo ko bind. moo ko bindal boppam mu ne moo ko yonent bi nii la ñu waxtaane ca xalwa ba. allahu akbar. mu ne ko yaa rasulallah fan laay jële tariqa bi fan laa koy jële ndax boobu tariqa bi amul benn muqaddam bu koy joxe. yonent bi nee na yonent bi ne ko waaye la joo xam ne yaramam day mel ni sama yaram maanaam nit ku weex lay doon waaye làmmiñam lawnuhu ka lawni wa lisaanuhu ka lisaani waaye làmmiñam nag day mel ni saw làmmiñ da nga dajeeg moom bésu àjjuma fukki fan ak benn ci weeru koor am ñu ne fukki fan ak juróom-ñaar muy datu xare Badar yàlla moo xam da nga dajeeg moom ca boor ca Podor am ñu ne ŋawle mu jox ko date bi ak at mi mu war a dajeeg Cheikh Omar dal di commencé di baagante boru yooyu ndekete ki ko yonent bi doon wax ci xalwa bi benn sëriñu Pula Fuuta la bu dëkk bu ñu wax Saatina ca Guinée ca boori Labe ñu koy wax Cheikhu Abdul Karim ibnu Ahmad Naggil Diallo Ceerno Abdul Karim moomu nag moom moo bàyyi ko woon Guinée di wut Cheikhul Murabbi dem Mauritanie fekk fa Seydi Mawlud Fall ca dëkk bu ñu wax Tumbu Yaali Seydi Mawlud moom dal di moom moo jële ci Cheikh Mouhamadul Haafaz mu jële ci Cheikh na Ahmad Tijaani Seydi Abdul Karim moomu nag ba muy bàyyi koo Mauritanie Seydi Mawlud Fall dal di koy jox lijaasa jox ko mbóoti tariqa bi ne ko yow nag doo gudd fan waaye saw tur du fay ba yowmal qiyaamati mu ne ko it doo bëri ay taalibe waaye di nga am benn taalibe boo xam ne dina wecc million yi taalibe mu ne raditu mu ne gërëm naa ca la Abdul Karim bàyyi koo gànnaar di ñibbi Cheikh Omar ñëw ngawle wala Podor ba mu ñëwee mu fekk góor gu ñu wax Cerno Aliya Jóob mu nga dëkk Añam Towngil ak Mouhamad Hamme Ba bu wuro Maadiyu ba mu leen fa fekkee ñu ne ko waaw lan la mu wax leen li ko tax a jóg ñu ne ko ñu ngi ci sa gannaaw boo sëggee for lu des ñu for yàlla dogal Ceerno Abdul Karim bàyyi ko Mauritanie nekk ci gaal naka la wàcc rek Maulana Cheikh Omar jóg gàttandu ko mu ngi weex tàll ngi naar ndax magi Pula Fuuta yi boobu dañuy weex comme naar waaye pël la mu ngi wax pël comme moom naka la góor gi wàcc rek Cheikh Omar jël der bi lalal ko mu sànni ñaari rakka ndax Sidi Abdul Karim Diallo dañ wax ne dafa ragaloon yàlla ba njàpp bi muy jullee gée moom lay jullee naafila yor maanaam guddi gi yëpp njàppam du toy mu ngi fanaan a jaamu yàlla ñu ne kanam gi dafa leeroon ba da ngay yaakaar ne mën nga cee seetu magi tariqa bi noonu lañ meloon léegi nag naka la sànni ñaari rakka rek ba sëlmal Cheikh Omar ñëw tàllal ko loxo ne ko may ma wirdu tijaan kooku nu tudd Ceerno Abdul Karim Diallo muy Abdul Karim ibnu Ahmad Naggil Diallo moo jox Cheikh Omar moom may Cheikh Omar Fuuti werd tijaan Seydi Abdul Karim mais Ceerno Mawlud bi ñuy wax nag Ceerno Mawlud Fall non Mawlud Fall mayu ko tarixa bi déedéet Mawlud Fall moo may Abdul Karim waaw Abdul Karim may Cheikh Omar Mawlud Fall maanaam Cheikh da ngay wax ne silsila bi Cheikh Omar Abdul Karim Mawlud Fall Mouhamadul Haafaz Cheikh na Ahmad Tidiane Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mais waaye loolu sanadul wird maanaam xam nga ki la may wird waaw bokkul ak ki la tarbiya bokkul ak ki la lijaasaal mën nañoo doon kenn
mën nañoo bañ a doon kenn ndax mais dinañ ñëw ci ijaaza bi léegi. voilà léegi rek ñaar juróomi minute incha allahu taala Thierno dañuy delluwaat ci El Hadj Pape Cheikh Diallo